asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football ñu door xibaar yi ci gone gii di Hannibal nekk ca Manchester United nag liñ bëgg moo di abale ko waaye ñetti club pare nañ ngir abbu gone gii di Hannibal mu di Séville nekk ca Espagne, Fribourg ak club bi nga xam ne moo di Olympique de Lyon. ñetti club yooyu yëpp liñ bëgg moo di abbu gone gi buñ eggee ci mercato bii di ñëw waaye nag Manchester liñ bëgg moo di yokk contrat ba pare doo koo abale. Karim Benzema nekk ca Al Ittihad moom nag doxut ca club boobee muy Karim Benzema tey jii nag entraîné wut ak équipe bam di Al Ittihad xamuñu nag lan moo waral ñàkk entraîné googee waaye daal ay mbiri boppam moo ko waral nañ jàpp ne nag mbir moomee mën naa bañ a doon lu graaw waaye li wér te wóor daal moo di tey ji Karim Benzema entraîné wut ak équipe bam bii di Al Ittihad. Youssouf Sabaly di doomu Sénégal nekk ca Betis Séville moom nag gëj naa football ndax ci weeru septembre ba léegi dafa amoon blessure waaye nag doomu Sénégal bi wér na te jamono ji mi ngi entraîné bu baax bokk na sax ci ñi Aliou Cissé woo ngir ñu dem ca CAN ba waaye gone gi li mu bëgg moo di football ak Betis match bi nga xam ne war nañ cee jàkkaarloog Celta doog a dem ci Coupe d'Afrique ba. Thilo Kehrer di doomu Allemagne nekk ca West Ham jamono ji nag ñaari club yu nekk ca championnat bu France dañ koo bëgg mu di Stade de Rennes ak équipe bi di OGC Nice. ñaari club yooyu yëpp nag liñ bëgg moo di ñu abal leen ko muñ eggee ci weeru janvier wi mu dem ca seeni club bu saison bi jeexee ñu delloowaat ko ca West Ham te jamono ji nag West Ham pare na ngir aali Thilo Kehrer kon nag li ci suñ kanam li ñuy seet mooy West Ham ci ñaari club yi kan la ciy aal gone gi di Thilo Kehrer. Juventus ba léegi mi ngi waxtaan ak waa Manchester City ngir ñu abal ko gone gi di Calvin Phillips gone gi nag jamono ji bëgg naa dem ci Juventus waaye it Newcastle ne ci Angleterre dañoo bëgg gone gi waaye ñoom waa Newcastle nag dooraguñ waxtaan te it defaguñ benn offre jëmale ko ci gone gi di Calvin Phillips. Juventus door nañ waxtaan ngir jënd gone gi di Winsley Botelli di doomu Suisse juddu ci atum 2006 nekk nag ca Borussia Mönchengladbach. Juventus door nañ ak moom waxtaan waaye nag gone gu mën a football la moo tax kat Borussia Mönchengladbach liñ bëgg mooy yokku contrat pare wuñ pour bàyyi ko ndax kat Mönchengladbach liñ jàpp moo di gone gi ëllëg la ndax kat gone gu mën a football la ma nga ca équipe bee ba 15 match yam fa jongante dugal na ca 17 bi loolee moo tax Mönchengladbach bëgg a téye gone gi waaye Juventus moom ñi ngi waxtaan ak moom ngir yóbbu ko ci seen club boobee. Barcelone de jamono ji dañoo bëgg lool am milieu terrain waaye nag rawatina gone gi nekk ci Aston Villa di Douglas Luiz gone gi nag ka ko gën a bëgg ca Barcelone moo di seen directeur sportif ba di Deco daal li mu bëgg moo di jële gone gi ci Aston Villa yóbbu ca FC Barcelone wér ci jàmm ak salaam ñaanal leen ko. Ahmed Traoré doomu Côte d'Ivoire bi nag jamono ji ma nga ca lali hôpital yi li ko waral moo di dafa am feebar bu ñu naan paludisme nag aw yoo moo koy waral feebar boobee moo dal gone gi di Ahmed Traoré du mën a dem nag ca CAN bay xewi ca réewum Côte d'Ivoire waaye teg ci nag dina toog diir bu yàgg boo xam ne du ko football moom gone gi di Ahmed Traoré. Georgi Judakov nekk ca Shakhtar Donetsk ñaari club dañ ko bëgg nekk ca championnat bu Italie muy Juventus ak Napoli ñaari club yooyu yëpp liñ bëgg moo di jële gone gi ca Shakhtar yóbbu ko ca seeni club. Napoli nag liñ bëgg moo di mu ñëw remplacer Elmas ma nga xam ne jóge na foofii ca seenub club dem ca Leipzig waaye it waa Juventus liñ bëgg moo di yóbbu gone gi ca seen club boobee ku bëgg Judakov moomee nag di nga joxe xaalis bu bëri ndax offre bi toll ci 35 millions d'euros mi ngi ci taabal ji waaye nag Shakhtar laalagu ko ba léegi. Roberto Firmino di doomu Brésil nekk ca Al Ahli moom nag doxul ca club boobee jamono ji nag ñaari club yu nekk ci Arabie Saoudite googee dañ ko bëgg mu di Al Ittifaq ak équipe bi nga xam ne moo di Al Shabab ñaari club yooyu yëpp dañoo bëgg kii nga xam ne moo di Roberto Firmino waaye nag Firmino parewul ngir jóge ci Al Ahli li mu bëgg moo di toog ca club boobee xeex ba doon fa titulaire indiscutable. Olympique de Marseille jamono ji dañoo bëgg a dolli seen équipe boobee ndax kat gone yu bëri jóge nañ fa dem ci seeni dëkk ngir football CAN bi jamono ji nag bokk na ca gone yi ñu bëgg mu di Saïd Benrahma nekk ca West Ham ak gone gi di Suso nekk ca Séville jamono ji daal Marseille liñ bëgg moo di am kenn ci ñaari gone yooyu. Juventus de jege nañ lool ngir xaatimal contrat gone gi di Vasilij Zirkzee gone gu mën a football la nag di doomu Serbie waaye jamono ji Juventus def nañ ci 5 millions d'euros te nag Juve tàmbali nañ ngir waajal ay visite médicale am ngir bu weeru janvier wi duggee rek gone gi def ay visite am dem ca club boobee di Juventus. C'est officiel, c'est fait gone gi di Hugo Lloris ginnaaw ba mu defee fukki at ak benn ca club bee di Tottenham doomu France bi dana jóge ca Tottenham dem ci club buñ naan Lausanne Céleste FC dana fa xaatim benn atu contrat ak yeneen at yoo xam ne en option lay doon waaye naka noonu itam gone Côte d'Ivoire gi di Eric Bailly dina xaatim contrat ca Villarreal ginnaaw ba mu daggee contrat am ak Besiktas gone gi dana xaatim contrat ca Villarreal. Marcelino nag moo bëggoon lool gone gi waaye jamono ji am na ko Eric Bailly ak waa Villarreal juboo nañ ci contrat beeg lépp dana xaatim contrat foofee bu weeru janvier wi ñëwee waaye ca naka noonu it João Victor nekkoon ca Benfica dana jóge ca club boobee dem ca Vasco da Gama gone gi nag juróomi club bëggoon nañ ko waaye moom Vasco da Gama nekk ca championnat bu Brésil la tànn gone gi nag défenseur la mi ngi am luy tolloog ñaar fukki at ak juróom ci at waaye nag bu demee ca Vasco da Gama googee dina fa fekk Dimitri Payet
ndax moom it ma nga ca club boobee. waaye doomu Uruguay bi tamit di Nicolas Loderon dina xaatim contrat ca MLS ba club buñ naan Orlando City moom nag nekkut gone ndax am na 34 ans waaye dana fa xaatim benn at ak beneen at boo xam ne en option lay doon. Carlo Ancelotti it di entraîneur bu Real Madrid officiel na yokk na contrat am ca club boobee dana fa toog ba atum 2026 kon Brésil yi nga xam ne dañ doon bëgg Carlo Ancelotti danañ xaar ba ca kanam a kanam ndax yokk na contrat am ca Real Madrid ba atum 2026 waaye am na nouvelle bu neex moom Carlo Ancelotti ndax ñeenti goneem yi tey ji entraîné nañ ak équipe bi te dañoo blessé woon muy Vinicius Junior Arda Güler Camavinga ak Carvajal ñeenti gone yooyu yëpp entraîné nañ tey ji. waaye doomu Espagne bi di Isco tamit dana wéy di toog ca Betis Séville ndax kat yokk na fa contrat am ba atum 2027 waaye ca naka noonu it Chelsea jënd nañ milieu terrain Sénégal bi di Pape Daouda Diong gone gi nag 17 ans la am demoon na sax ca coupe du monde U17 ba jamono ji nag day bàyyi ba saison bi jeex fekk mu am 18 ans dem ca club boobee di Chelsea. waaye it Fabio Silva waa Wolverhampton ñoo ko moom waaye aal nañ ko ca Rangers Glasgow di club bu Moustapha Nam gone gi nag dana toog foofee ba saison bi jeex mu dellu ca Wolverhampton amul option de ça amul dara. xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñenn leen abonné leen bu dee defagoo leen ko dig daje beneen yoon ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf.